Sama groupe communauté wolof maa ngi ziare ñëpp di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant man la ambassadeur Issa Baldé dellu ci waatoon ci ak yéen pour présenter leen tableau de bord au connect bi pour nit ñi gis nu tableau bord bi mel nu tableau de bord bi bindoo ak i tamit lan mooy njëriñu tableau de bord bi ak wane quelques fonctionnalités yu nekk ci tableau de bord bi. bu loolu weesoo tamit dinañ créer beneen webinaire waaw ba nga xamante ne dinañ du doon tey waaye webinaire bi pour loolu la pour tableau de bord bi bu loolu weesoo tamit dinañ mës a créer waat beneen webinaire bi nga xamante ne dañuy expliquer naka la ñuy créer webinaire tey moom du loolu mooy objectif vidéo bi waaye tableau de bord bi nu mu bindoo ak fonctionnalité yi nekk si tableau de bord bi ci loolu la ñuy wax tey incha allah léegi nag bon dañuy ñëw boo bëggee dugg ci sa application au connect lan ngay def soit da ngay ubbi sa application au connect bi bu dee da nga ko télécharger sa téléphone nga ubbi ko boo ko ubbee nga dugal sa email sa mot de passe nga am accès directement ci au connect bi bu dee nag da nga ko jaaree par OS su boobaa tableau bi la lay indil bu lay indilee tableau bii nii su boobaa nga xool application yi fu mu nekk ci kaw boo paree nga cliquer ci au connect boo cliquer ci au connect cliquer naa ci ñu xaar mu ubbeeku moom mooy doon su boobaa dashboard tableau de bord au connect bi léegi ci tableau de bord au connect bi dafa doon lu am solo pour nit ñi bàyyi ci xel xam tamit lan mooy njëriñam dina ci doon lu am solo waaw damay gis ni tamit ñu bëri vidéo bi dañ leen arrangé parce que da ngay gis ni fii nii téléphone laa utiliser te ñu ci gën a bëri ay téléphone la ñu yor kon donc vidéo bi dina doon lu am solo ci ñooñu pour ñu jàppale leen naka la ñuy utiliser ak naka la ñuy utiliser tableau de bord au connect bi wala soit naka la ñuy créer webinaire ñu mun ci am aperçu facilement parce que ci téléphone laa ko nekk di defee léegi fii nii dañuy gis ni photo de couverture baa nekk nii du lii moo ci nekkoon nag photo de couverture bii nii am nga possibilité changer ko def ci lu la neex waaw bu dee xam nga tey ji ñun ñëpp ku ci nekk entreprise on passive bi entreprise nga ci yor tey jii ku ci nekk bu la neexee mun nga créer sa propre entreprise méngoot ak application on passive yi nga koy commercialiser loolu c'est permis kon ñun ñëpp ku ci nekk entreprise nga yor ku bëgg a créer entreprise bu na créer entreprise am si tableau de bord am bu ko neexee mu def ci turu entreprise am ci photo couverture bi loolu yëpp dara nekku ci léegi nag photo couverture bi tamit bu ko neexee mun na ci def photo am bu ko neexee mun na ci def lu ko neex kon donc photo couverture bi damay wane boo ko bëggee changer naka nga koy changer photo de couverture baa nekk nii heure baa nekk nii jour bi date bi ak année bi ñoo nekk nii ak mois bi lii nag chaque jour saa boo duggee heure bu nga xamante ne à l'instant T heure boobu jot heure boobu da lay affiché lii tamit doon lu am solo te ñu bàyyi ci xel boo bëggee changer couverture bi da ngay ñëw fu photo bi nekk ngay bës foofu boo fa bësee mu ubbi sa photo yi nga xamante ne mu ngi sa biir téléphone léegi yow yaa xool sa biir téléphone ban photo nga ci bëgg a def su boobaa nga bës ci photo boobu kon ma jéema nga bës si photo boobu noonu boo bësee si photo bi ma ñëwaat ci nga bës si photo bi boo bësee si photo bi ok daa am taille nag bu muy laaj 5 mots warul passer 5 mots waaw léegi dañuy xool ban photo la ñuy jël maa ngi bës photo mais nangul dem mais xaaral ñu vérifier ok ñu xool bii nii léegi nag positionnement bi nag bu normal rek nañu xam ni photo couverture am na dimension bu muy laaj da ngay jéem a xool ban dimension la méngool léegi yow boo bëggee defar sa photo couverture rek mu mën a jël dimension boobu noonu net dina ci doon tamit lu ma am solo léegi nag choisir naa photo bi jël naa li ma bëgg a jël li mën na bañ a feeñ parce que dimensionnement bi jaarul yoon ma sauvegarder ko boo ko sauvegarder dafay changer waat sama photo couverture mën nga jël sa photo bopp nga def ko ci tamit bu la neexee waaw léegi nga changé na ko mais du lépp affiché lii problème erreur kii la rek dimensionnement léegi nag bu loolu weesoo am na beneen point mooy espace bii nii tableau de bord bi am na ñetti point yu am solo premier point bi moom mooy nouvel événement lan mooy njëriñam boo bëggee créer webinaire bu bees fii ngay jaar fu ñu bind nouvel événement nga bës foofu boo fa bësee su boobaa mën nga créer webinaire bu nga bëgg a créer mais tey loolu du objectif bi loolu dinañ ci ñëw si beneen vidéo ba paree ma génn bu ñu génnee ma dem tableau de bord bu ma demee tableau de bord premier point bi mooy boo bëggee créer webinaire moom mooy en bleu bii nii boo bëggee créer webinaire fii ngay ñëw en bleu léegi nag bu dee da nga webinaire à venir bu dee yow da nga créer webinaire ba pare wala nga créer woon webinaire ba pare nga bëgg xam fu mu ne da ngay ñëw fi ñu bind à venir waaw boo fa bësee rek su boobaa di nga gis webinaire bi fu ñu ko bind webinaire bi fu mu nekk di nga ko gis waaye fii tamit luy njëriñam tamit boo fi ñëwee am nga possibilité xam webinaire yi nga xamante ne programmé nga ko mën nga fi gis tamit webinaire yi nga xamante ne jotoon na am
mais dafa lien bi dafa expiré wala webinaire bi dafa jeex am nga possibilité à partir de fii tamit bu dee da nga transféré woon webinaire pour keneen ubbi saalu webinaire bi tamit am nga possibilité tamit jaaree ko fii bu dee daa am webinaire bi nga xam ne da nga ko créé woon ba pare nga annulé ko tamit da nga ko fii gis bu dee da nga créé woon webinaire nga jotoon enregistré webinaire bi tamit boo ñëwee fii tamit mën nga gis webinaire bi nga enregistré loolu tamit doon na ci lu am solo pour nit ñi bàyyi ci xel buñ jógee ci loolu ñu delluwaat ci tableau de bord ñu dellu ci tableau de bord bi bu ñu ñëwee ci tableau de bord bi troisième point bi en vert mooy rejoindre l'événement léegi webinaire lu tax mu am solo webinaire boo créé lien yi ñun boo créé lien yi am nga possibilité envoyé ko nit mooy lien speaker bi ak lien invité bi am nga possibilité envoyé ko nit pour kooku ñëw rejoindre webinaire bi waaye tamit am nga possibilité envoyé ID wu webinaire bi ID bi benn ay chiffres la 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ça dépend daal nu chiffres yi di mel boobu moom mooy doon ID bi ID de webinaire boobu tamit am nga possibilité envoyé ko nit kooku ñëw rejoindre webinaire bi à travers ID bu nga ko yondee kon donc pour nit mën na ñëw rejoindre webinaire ci biir plateforme Au Connect bi am nga ñetti possibilité am nga possibilité envoyé ko lien bi nga xamante ne speaker la am nga possibilité envoyé ko lien bi nga xamante ne lien invité lay doon am nga possibilité tamit envoyé ko ID bi nga xamante ne mën na faa jaar pour mën a rejoindre webinaire bi léegi yëpp ku ñu envoyé ID bu fu mu bëgg a rejoindre webinaire bi su boobaa dafay ñëw fu ñu bind rejoindre l'événement via l'ID mooy fii nii en vert foofu ngay cliquer ba fa bësee rek su boobaa ba fa bësee rek da ngay ubbil page bii nii bu la fi ubbilee su boobaa fii ngay dugal numéro ID bi nga xamante ne moom lañ la envoyé pour nga ñëw rejoindre webinaire bi lii yëpp dinañ ko wane de façon pratique pour nit ñi gis nu muy demee léegi nag boo paree da ngay dugal numéro bi boo dugalee numéro bi rek nga valider boo valider rek su boobaa salle bi ubbeeku su boobaa nga assister webinaire bi boo wàccee ci suuf nag dafa am ñetti points yu nga xamante ne am nga possibilité jaaree fa pour télécharger application bii di Au Connect bu dee da nga yor Android mën nga créer télécharger application Au Connect bi à travers Google Play moom moo nekk nii Google Play ci suuf am nga possibilité créer par Google Play bu nekkee nag yow da ngay yor ordinateur système Microsoft da ngay jël fi ñu bind Microsoft foofu ngay jaar pour télécharger Au Connect bu nekkee yow da ngay yor MacBook maanaam ordinateur bi nga xamante ne MacBook la da ngay jaaree par Apple Store fu pom bi nekk foofu ngay jaar pour mën a télécharger application bii di Au Connect ci sa ordinateur MacBook bu nekkee nag yow da nga yor iPhone téléphone bu boobaa da ngay jaar ci Apple Store mooy bii nii Apple Store bii nii pour nga mun ko télécharger application Au Connect bi ci sa téléphone iPhone ñeent yi moo am possibilité pour nga mën a télécharger application bii di Au Connect lii lan lay firndeel dafay firndeel ni application Au Connect mën nga ko utiliser ci n'importe quel type wala quelle marque wala type de système bi nga xamante ne ñi ñu ngi koy utiliser ci ay appareils kon donc système bu mu munti nekk mën nga fa jaaree pour mën a télécharger Au Connect sans problème loolu tamit doon lu ama am solo gis nañ ñi On Passif kon bàyyul kenn mu ngi bàyyi xel ñëpp te loolu tamit doon na ci lu ama am solo léegi bu ñu jógee ci loolu dañuy ñëw ci menu bi mu delloo wax ko anglais ok léegi ba dañuy dellu ci menu bi léegi bu ñu ñëwee ba ci menu bi dañuy gis ni menu bi am na events am na librairie am na analytique am na contact am na archive am na calendrier lii dafay wane ni events lan mooy njëriñam mooy boo bëggee créer webinaire mooy premier point bi events boo bëggee créer webinaire fii ngay jaar pour créer webinaire mooy fi ñu bindee events bu ma fa bësee da ngay gis ni non dama juum waaw mën nga fa jaar pour créer webinaire parce que boo ñëwee fu ñu bindee create webinaire di nga ko fa gis mu ngi nii créer webinaire boo fa jaaree di nga ko fa gis kon donc à partir de fii mën nga fi jaar pour créer webinaire waaye tamit dafa doon loo am solo pour nit ñi bàyyi ci xel léegi fii nii da nga gis ni boo fa duggee tamit am nga possibilité boo ñëwee ci barre de recherche bi fii boo cliquer am nga possibilité xam webinaire yi nga xamante ne da nga ko jotoon créer webinaire yi expiré am nga possibilité tamit xam webinaire bi nga xamante ne dañ ko créer te ñëwagul am nga possibilité xam ko fi am nga possibilité tamit bu nekkee yow da nga créer woon webinaire te mënoo woon ubbi saalu webinaire bi am nga possibilité transférer webinaire bi keneen
kooku ubbil la salle bi. loolu yëpp tamit dinañ ci ñëw ci cas pratique. am nga possibilité tamit gis webinaire yi nga xamante ne dañ ko jotoon annulé am nga possibilité gis ko waaye tamit am nga possibilité gis webinaire yi nga xamante ne dañ ko enregistré woon nga bëggoon gis enregistrement bi boo ñëwee sauvegarder di nga ko fa gis tamit. yi tamit doon ay paramètres yu am solo moom mooy juróomi point yi ngeen di gis nii yii yëpp loolu mooy seen njëriñ. waaw pour nit ñi bàyyi ci xel dina ci am solo lii yëpp dinañ ci ñëw de façon cas pratique. waaw ma ñëwaat ci tableau de bord bi menu bi ñëw nañ ci events wan nañ lan mooy loolu webinaire yu nga créé foofu nga koy gis webinaire yu xamante ne da nga ko créé woon mu jeex mën nga ko faa gis webinaire yi nga xamante ne da nga ko annulé woon mën nga ko faa gis webinaire yi nga xamante ne da nga ko enregistré woon mën nga faa gis lu nga enregistré yi maanaam bu doon webinaire bu bees tàkk la nga defoon ci enregistrement benn copie boo bëggee gis copie bi da ngay ñëw events boo ñëwee events rek di nga ko fa gis. léegi librairie li dañuy xool lan mooy njëriñam librairie li lan mooy njëriñam mooy daf lay permettre bu doon tey jii nii da nga organisé woon ay webinaire nga jotoon partager ay documents wala nga jotoon présenter ay documents wala nga jotoon présenter ay vidéo wala ay images boo ñëwee librairie rek lépp lu nga mës a présenter ci benn webinaire da ngay fekk document boobu ci librairie bi kon librairie loolu mooy njëriñam. lépp document boobu mosoon partage ci webinaire da nga ko fay gis boo ñëwee fii nii action am nga possibilité supprimer ko am nga possibilité visionner document bi wala vidéo bi wala image bi waaye tamit am nga possibilité télécharger document bi vidéo bi wala image bi nga xamante ne da nga ko mosoon présenter ci benn webinaire. loolu it tamit doon lu am solo kon donc muñ jógee ci librairie yi dañuy dem ci analytique moom foofu ay diagramme yu wane nombre de webinaires yu nga créé nombre de membres yi nga xamante ne jotoon nañ participer ci sa webinaire yi nga jot a créé yëpp ñaata dañ la koy wan sous forme de courbe. léegi courbe bi en bleu da ngay gis ni moom mooy nombre d' événements webinaire yu nga mus a créé ci weer yi jàll. waaw da nga ko fii gis nga août ñaata la woon boo laalee flèche bi rek boo laalee flèche bi daf lay wan ñaata webinaire nga créé woon septembre ñaata webinaire nga créé woon yëpp da la koy wan mais nag bi nga xamante ne en rouge la boobu daf lay wan ñaata membre ñoo mosoon connecté wu si sa webinaire. boo ñëwee ba si sommet bi daf lay wan 28 participants ñoo mos a connecté wu si sa webinaire bi ci mois de septembre bi. gis nga ci mois de novembre bi boo xoolee di nga gis ni 3 personnes jotoon nañ connecté wu ci sama webinaire bii nga xamante ne maa ngi ko organisé woon novembre. loolu tamit doon lu am solo information yi peut-être ñenn ñi mën na leen bañ a soxal mais ñi nga xamante ne dañuy yor ay entreprise dina leen soxal ñi nga xamante ne dañuy yor ay business en ligne dina leen soxal information yi léegi boo gisee fi ñu bind create event bi da lay wax ñaata événement nga mës a créer yooyu tamit dina ci doon lu am solo. yii yëpp doon ay paramètres yu ama am solo pour nit ñi bàyyi ci xel bu ñu jógee ci loolu bu ñu wàccee si suuf fii am nañ possibilité gis webinaire yu ñu mës a créé yëpp waaw yii da nga ko fii gis webinaire yu nga mës a créé yëpp waaw gis nga formation Outream présentation écosystème fii formation inscription ci application Connect bi yii yëpp doon ay information yu am solo léegi bu ñu ñëwee fii nii ci action lan la ñuy jox. am nañ possibilité sauvegarder webinaire bi pour ça bu ñu soxlawaatee créer webinaire bi mën nañ kaa ubbiwaat salle boobule. loolu it tamit doon lu am solo si suuf tamit boo xoolee gis nga am nga possibilité créer et télécharger application bi à travers fenêtre bi ñu dugg di fenêtre analytique bi. bu ñu ñëwee contact da ngay gis ne daf lay wan contact yi nga xamante ne ñu ngi si sa biir équipe bi yëpp dañ la koy wan. comme boo bëggee télécharger boo bëggee organiser webinaire su boobaa équipe bi nga xamante ne bu dee ñoom nga bëgg ñu fekkee webinaire bi da ngay di cocher rek su boobaa ñoom ku ci nekk da lay envoyer lien webinaire bi ci sa boîte email bi wala ci sa boîte Gmail bi nga xamante ne moom nga jëloon kon adresse de récupération loolu tamit doon na ci lu am solo dina yombal liggéey bi. bu ñu jógee ci loolu ñu ñëw ci archive lan mooy njëriñam. xam nga sànq dañoo waxoon ni bépp webinaire bu bees bu nga enregistré boo ñëwee events foofu nga koy fekk mooy webinaire bu bees bépp bu ñu enregistré boo ñëwee events mën nga ko faa gis waaye tamit boo ñëwee archive daf lay wan webinaire yi nga xamante ne bu webinaire bi bu nekkee events ba mu def quelques jours xaw ma nag exactement ñaata jours la xaw ma 15 jours la bu xasee ba nekk foofu noonu da ngay gis ni yow boo ko fa jëlul dafay ñëw nekk ci archive nekk foofu. dafay jóge ci events delluwaat ci archive waaw
léegi nag bu ñëwee ci archive yow su boobaa yow yaay da ngay dem ci archive pour nga mën a récupérer waat vidéo boobu nga xam ne jotoon nga ko enregistré te jotoo woon ko jël ci Evans parce que Evans foofu daa am benn période bi nga xamante ne vidéo yi nga enregistré foofu daa am benn période bi nga xamante ne foofu lay nekk mais bu période boobu weesoo rek dootoo ko fa fekk waaye boo ko bëggee gis da ngay dem archive yii yëpp dinañ ci ñëw de façon cas pratique léegi ay webinaire yu jotoon jàll yàgg na yu ma jotoon enregistré gis nga bii 1 minute laa ci enregistré bii 1 heure de temps 3 heures de temps daf lay wan lépp durée vidéo bi ak lépp yi daal yu am solo la pour nit ñi bàyyi ci xel tamit pour en cas ku enregistré webinaire bu ko bàyyee Evans te gisatu ko fa rek mu xam ne bu ñëwee archive dina ko fa fekk. bu loolu weesoo tamit ñu ñëw ci dernier point bi mooy calendrier bii nii da ngay am aperçu par rapport ak webinaire yi nga jot a organiser webinaire yi nga jot a organiser yëpp da nga koy gis ci calendrier bi. événement yi nga xamante ne da lay firndeel ni application ñoom ñëpp relié wu gis na fii ONET la fii dafa may jox événement bi nga xamante ne dafa am ci ONET bu nekkee dafa am événement bi nga xamante ne da nga ko inséré woon ci OMel donc mën boo duggee ci calendrier ci OConnect bi da nga ko fay gis kon donc lii day firndeel ni OConnect dafa lëkkalool ak application yi nga xamante ne moom mooy ONET ak OMel waaw kon lii rek dafay firndeel ni kon ñun suñu biir écosystème daanaka application yi dañoo nekk di lëkkalonte seen biir parce que maa ngi nii ci OConnect maa ngi gis Outream te lii événement wu Outream la mu ngi ci sama biir calendrier lii tamit doon na lu am solo pour nit ñi bàyyi ci xel ni application yi yëpp daanaka dañoo lëkkaloo waaw lii daal laa bëggoon présenter ak yéen daa mel ni bii moo nekkoon dernier point bi pour nit ñi bàyyi ci xel xam ni yoruñu lu ndaw li ñu yor entreprise bu mag la te du entreprise bu ndaw lii rek defar ko rek dina jëlee at te ñun yàlla taxawal nañu ba def nañ lu gën a metti waaw kon donc ñu ngi géré waat ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ni bu leen fàttee aimé page yi ngeen abonné aussi pour en cas vidéo bees bu génnee ngeen mun ci am information dina ci doon lu am solo fii instant yi course vers l'information la waaw ku ci gën a informé wu rek moom mooy gën a nekk à l'aise léegi lu tax ñu ngi jël di ko def en wolof pour permettre ñi nga xamante ne dégguñu nasaraan ñoom tamit ñu am même pied d'information par rapport ak ñi nga xamante ne dañoo dégg nasaraan loolu mooy objectifu communauté bi ñu bëgg a taxawal ñu ngi ziare waat ñëpp di sant ñëpp di ziare leader yi yëpp di naan nañ fanaan ak jàmm merci jërëjëf